daf ci am benn substance wala benn ndundat boo xam bi ñuy wax chlorophylle moom moo tax wirgo gàncax gi wala wirgo mango bi wala ñam bi mu am wirgo bu nëtëx maanaam mu am couleur bu verte boobu nag chlorophylle boobu moom moo koy waral ci gàncax bi wala ci ñam bi. chlorophylle boobu nag day mel ni mélanine bi nga xam nit ki da koo am ci yaramam ndax chlorophylle boobu noonu moom mooy xëcc wala moom mooy téye njëriñ bi nga xam ne wala énergie bi nga xam dafa nekk ci rayon UV yi ba mango bi nga xam dañ koy lekk wala ñam yi nga xam dafa am chlorophylle wala dafa am énergie wala dugg ci yaram nit ki chlorophylle boobu noonu moom mooy mën a dékku énergie boobu nga xam ne day jóge ci ceeñeeru jant bi. noonu la mélanine mel ci nit maanaam bu fekkee nit ki li mu am ci mélanine wala li mu am ci charge ci mélanine day toll ci téeméer boo jël juróom fukki maanaam 50% charge électrique. fekkee nit ki dafa am charge boobu day nekk mandargam yu wàññi maanaam signe moyen. léegi yaasar bi nga xam ne wala énergie bi nga xam ne moo jóge ci rayon UV yi day nekk signe plus. loolu mënees na ko tuddee comme pile bi muy wax maanaam nit ki ci boppam ak ceeñeer bi nga xam day jóge ci jant bi énergie bi muy doon day mel ni pile. léegi énergie bi nga xam day jóge ci jant bi bu wàccee ci nit ki nga xam dafa nekk ci 50% ci wàllu mélanine bu ko mélanine bi déggoo day nekk ci 60% bu fekkee 10% la wala mu nekk 70% mën na àgg ba 100%. day aju ci nit ki li muy weeree ci jant bi wala lu muy dundee ñam yi nga xam ne dafa am énergie wala dafa am énergie boo xam ne wala njëriñ boo xam ne dafa baax ci mélanine.